waa cabinet Nasrou Minallah yéen ñi am ndoxum siti faru rab wala ngeen bëgg a déggoo ak seeni jëkkër wala sax seeni jabar yéen ñi soxla ngóora ak ki nu takk xala ngir mu bëgg mu deñ dañ koy dindi léegi ak yow mi nekk ci biir réew mi wala nga nekk biti réew bëgg ñu seetal la dañuy seet ci téléphone waa cabinet Nasrou Minallah nekk ci Mbàkke Bawol tabla caabi en face RTS ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën ngaa def numéro yi 00 221 480 45 85 base nga def 00 221 76 496 17 77 496 17 77. cabinet Nasrou Minallah ñu leen di may li ci yéenekaay yi. li ci yéenekaay yi ak Moussa Diop. misal minim foofu jaay fit bu mu la tax a sóoru gaynde ci digg manding kàngamu PDS gi Omar Sarr coordinateuru PDS bi moo xëy ferenku layu ci l'Observateur waxtaan bu yaatu la fa wàllu bi séq ak Njaga Njaay bu yéenekaay bi Njaga Njaay laaj ko fa ana nan la gisee candidature élection 2017 yi ci biir PDS mu ne ko Karim Wade la te li may digal sama naataango yi ko ci mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye moo ñu samp Karim Wade ndax moom mooy ki ñu mën a sigil moom mooy ki mën a jàmmarloo ak Macky Sall élection 2017 yi Omar Sarr ne bu ñu ko sampul keneen ku ñu samp danañ jël sunu loxo dóor ci ëkk moom du candidat waaye am na ñeneen ñu nekk ci biir parti bi ñu am yéeney nekk candidat ku ci mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye Habib Sy Aïda Mbodj Modou Diagne Fada Sadaaru Muxti wala Serigne Mbacké Ndiaye la ko Omar Sarr tontu moo di loolu yaakaaruma ko bu ñu bëggee parti démocratique sénégalais jëm ca kanam nañu fal Karim Wade Modou Diagne Fada mel ni ku koy tontu ci la témoin ne ko loolu waxi géej gi la sax a koy tontu nañu bàyyi ba egg ca ndax egg guñ ca te yóbbanteb galgal ubut lambu moom Sadaaru Muxti ci ndaje mu doon am ak président ba woon di Abdoulaye Wade lam ko wax moo di jox ma parti bi lu ko mooy ma dem sama yoon waaye li ñul ci soow mi moo di Modou Diagne Fada daje woon na ak Macky Sall te bu pexem jooyee mooy da koy jël teg ko ci wetam ma jël wal fajiri teg ko sama wet France ak waa Wàddeen bu ñu sàgganul seenub diggante dootul neex waa kër Mbaye Ndiaye Asegna ku ci yow bayam ci libération doo am lu la neex moom Alaaji Mbaye Ndiaye Asegna liberté bi ko cour bi joxoon ngir mu mën a génn réew mi dootul mën a ne ndax li daloon bi ba Bursi moo ko dal yéenekaay bi ne ma Alaaji Mbaye Ndiaye Asegna daaj nañ ko ci suuf wal fajiri nañu Tayib Ndiaye tamit daanaka loolu moo ko dal ndax moom itam teg nañ ko ci suuf enquête ni ñu Tayibu Ndiaye lu ko dal Karim Wade moo ko teg ma teg loolu te gàddu réew mi quotidien jigéen ñi ca Ziguinchor ñu ngay bëgg a tas dëkk ba journal bi ne ma jigéen ñi affaire yi xaalis buy toll ci juróom benn million mooy bëgg a tas dëkk ba xaalis bi bàyyee ko ci Moustapha Diop mooy bëgg a tas affaire ndax jigéen ñaa ngay xuloo ak a ŋaayoo ndax juróom benn téeméeri millions yi ñu leen war a séddale ax bu ñu sukkandikoo ci Youssouf Sidibé moom mi yor communication bu affaire foofu ca Ziguinchor la mu wax moo di xaalis bi dañ ko tegul ci aw yoon ndax xaalis bi dañ ko bëgg a teg ci wàllum politique def loolee di Doudou Ka muy Ndeye Ndiaye Atlanta mi présidente réseau des femmes pour l'émergence section Ziguinchor ñoo bëgg a jël xaalis ba aaki moo ko di ko séddale jigéen ña leen neex président Macky Sall bu sàgganu day xëy rek gis parti bi tàkk wala mu tasaaroo dogal ba mu jël ngir samp Thérèse Diouf Faye ngir mu jiite COSES wuutu foofu Abdou Mbow l'observateur nañu bu ci delluwut ginnaaw caaf dana xëm ndax jeune affaire yi nga xamante ne ni ñooy yeewoo te diwaanu Pikine nee nañ duñ ci ànd benn yoon te ñetti fan yañ ko àppaloon app baa ngay bëgg a dikk ndax tey jii la ñuy wuti autorisation ngir amal seenum ñaxtu la ñuy ñaawlu ginnaaw ba nga xamante ne nii ñaawlu nañ mbiri Thérèse Faye moo di président Sall teg leen seen place ñoom waa Pikine ba lu ñuy fale ci parti bi jox leen ci seenu cër ba mu mat sëkk réew mi quotidien xëy ñun ci lu dal Mariama Sarr ministre de la femme te kenn yëgu ko keroog ca 8 mars ba bis bañ doon sargal jigéen ñi yéenekaay bi nañu ca salle unité africaine ga ca Cissé ca la woote woon am ndaje ngir bëggoon salle ba fees jigéen ña wuy si ko waaye nee nañu Mariama Sarr toog na ba jotaay bay bëgg a tàmbali te gisul picc salle ba ne wëyëng foo sànni mbàttu mu toj waaye Mariama Sarr jigéen pexe noonu la mujj doxale moom Mariama Sarr dafa luye ji woon ay nit luye ay Njaga Njaay solal leen ay yére ñu ñëw toog di tàccoo ga retaan yéenekaay bi nañu Mariama Sarr fii la mujj ngir bañ gàcca way Samba boo Njaay secret ba feeñ na bu subaa mu luye ay tata luye ay Njaga Njaay luye ay tiset bind ca Moussa taxaw temm ndaxte dëkk bi dafa naqat waa cabinet Nasrou Minallah yéen ñi am ndoxum siti faru rab wala ngeen bëgg a déggoo ak seeni jëkkër wala sax seeni jabar yéen ñi soxla ngóora ak ki nu takk xala ngir mu bëgg mu deñ dañ koy dindi léegi ak yow mi nekk ci biir réew mi wala nga nekk biti réew bëgg ñu seetal la dañuy seet ci téléphone waa cabinet Nasrou Minallah nekk ci Mbàkke Bawol tabla caabi en face RTS ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën ngaa def numéro yi 00 221 480 45 85 base nga def 00 221 76 496 17 77 cabinet Nasrou Minallah ñu leen doon may li ci yéenekaay yi